Mbok juliti mbok talibé ak képp ku nga xamné rek yoy yaay safo bernde ñu ñëwaat ak yeen ci seen émission tay nak su ngeen gisé ni gis ngeen affaire bi dafa xaw wédde tay da ngeen di xamné dessert lañuy défar tay dañuy défar li ñuy wax tiramisu défon nako ci début bernde yi mais tay bobu individuel la défone portion individuelle mais tay bu mag bi ci bopam lay def donc sans plus tarder li nak mo ci dañ dinañ soxla lady fingers moy biscuit dinañ soxla aussi fromage bi nga xamanteni moy mascarpone ak fromage normal bu fekke amo mascarpone parce que mascarpone mo gëna cher mën nga jël fromage à tartiner bo am rek mën nga ko utiliser donc dinañ soxla sucre amna fi sucre glace ni ak sucre normal ma yor fi aussi 6 jaune d'œuf muy egg yolks ma yoré fi tamit beurre bi touti la ci soxla mom c'est optionnel donc ñu dal fi yoré café yor fi aussi cacao mais dinañu défar crème chantilly lolu dinañ ko woné après dinañ soxla double crème double voilà donc lolu nak mo ci dem tay nak mom ben da tay mom dañoo am gan muy sama dom muy soxna jaara busso mom moy nek gan bi tay bob ba legi ma top ko ñewal mom moy nek nak ci ginnaw caméra yi leg mom moy filmer lu ci ëpp mom ak soxna fatok ñom alune sin ak señ bi mais tay mom daf ma newon boy defar tiramisu ci lay ñëk feñ donc duñu def rek luddul da di koy wax yeksi soxna busso bismillah assalamu alaykum je m'appelle soxna busso je ne parle pas beaucoup de français mais oh. j'étudie à l'école et je parle un peu, mais je ne parle pas beaucoup sur les vidéos parce que mon français c'est comme un enfant de deux ans. Oui. Wa legui mi ngi nonu legui busso dimbal ni ñi nga wax encore kon waxal li nga wax legui en anglais bok comme gaay xam. My name is Busso. I don't speak a lot of French. My French is like a 2-year-old and I'm studying it at school, so I'm trying to become more fluent in French. Okay, all right. So okay, kon nak fim nek ni duñu def rek luddul dal di commencer nak legi and ak yeen ci wañu bismillah. Voilà, legi dañuy défar liñuy wax crème chantilly mu nek heavy whipping cream. Legi pour lolu dañuy soxla crème double. Donc ku nek bi nga am man bi façon la len di won. Bi façon la yoré. Voilà. Donc mom lay jël ak sucre ak touti sel ak aussi dina ci def touti vanille essence vanille. Donc lolu kessé moy nek ci heavy whipping cream. Donc soxna busso mom mo koy défar sax tay comme ça man ma mëna djublu ci yenen affaire inshallah. Busso donc yow jëlal ki bi commencer. All right, now we're going to be making the whipped cream. And we're going to be using heavy whipping cream. What do you do first with the milk when you have it? What do you do when you first open it? You have to shake it. Voilà, donc bo ubé avant ngay ubé mew bi dang koy yëngal bu baax comme ça ki bi crème bi yépp distribuer carrément. Donc mom da fay dal di jël rek soti ko ci mixeur bi. Ku amul mixeur mën nga jël bol bu set bo xamni ninul ak sa fouet nga jël nga fouetter ko. Mixeur bi dafa gëna gaaw rek motax ñukoy def. Wala bo amé hand mixer moy mixeur bi nga xamni dang koy téy ak sa loxo mën nga ko utiliser tamit. So now I'm going to pour it in here. Okay, if you don't have a stand mixer you can just grab a bowl and you can grab a handheld mixer and just whip it like that, or grab a whisk and whip it, which may take longer but it's pretty universal. Okay, perfect. Voilà, legui da ngay dougal mais da ngay start ak ki vitesse bu ndaw jeuk boy doora commencer donc dañ koy yobbu comme côté ay 2 dem ba 3 yoyu juste pour mu commencer rek en attendant bu commencer four nak legui ñu def ci pincé de sel après ñuy ajouter aussi suñu ki bi sucre glace lay utiliser ci bi graduellement. So now we're going to mix it and we want to start off low so that you don't have the milk spilling everywhere. And soon after we'll be putting in the sugar and the
powdered sugar. The powdered sugar, yes. Uh-huh. And a pinch of salt. And a pinch of salt. Yes. Inshallah. When it gets thicker. Okay. Now we're going to put in a pinch of salt. This is a légui dañuy def suñu pincé de sel. Voilà, légui ñu commencé di def suñu sucre glace. Donc kuddu rek ngay jël diko def graduellement. Bismillah. Tay li ñuy défar ci ki dafa bëri. Busso, you want to put an apron on for now? Dama def vanilla. Demal tuti ba ci kanam. Wa baxna. Ma bëggone wax aussi moy par exemple pour sucre bi c'est selon votre goût. Man bëgguma mu sucré bu baaxa baax parce que lady finger yi muy biscuit yi dañu am dañu saf sucre lolu donc il faut mo wut lo xamantene da fay balancer ki bi ratio sucre bi ci bopam donc ñu commencer ko busso dina ko commencer muy tourner ndank ndank avant mu koy parce que danaka paré na fim nek ni légi liñuy def moy dañuy djublu ci wetu ci tiramisu bi ci bopam nak dañuy dal di djel gis nga suñu fromage bi dal di koy dougal fromage bi nak je vous conseille pour ngeen baye ko ci biti ba nga xamni da fay nek room temperature mu nek température ambiante lolu limuy def moy dina la dimbali bu baakha baakha baax pour bokoy mixer parce que sinon rek bu fekke defo lolu après da fay muju metti dal ci yow donc ni lañuy def dadi djel busso après yow nga commencer gis nga bo xolé ñaari fromage la mélanger donc lolu day def rek ludul sakanal ce ki ce tiramisu aussi voilà gis ngeen mi ngi ni légui mom dañ koy dal di commencer mixer ndank ndank busso mixer voilà légui liñuy def moy dañuy dal di ñew toujours rek yëkëti suñu mixeur bi pour génné fromage bi nga xamné mom mo nek fu né mu dugg fa comme ça lépp mëna mixé wu carrément comme niñ ko bëggé légui après dañ ci doli walé sucre busso dina ci def sucre mom aussi dañuy def lu xawa yem rek après buñu paré lolu ben bi nga xamanteni étape bi nga xamné dafa optionnel ku mu neex nga def ko man dama ci def après café donc café la ci def bu ko defé nga xamné dañuy am ñaari couche yo xamanteni bokku ñu ci tiramisu bi donc day am couche bo xamné pour café bu am café la ak bo xamanteni crème chantilly bi la now I'm going to put the sugar in slowly voilà so from time to time what you need to do is scrape the sides denga donc de temps en temps mom dina djema ubi ki arrêter machine bi ki côté rebord yi wacce affaire yi pour yep rek meuna mok inshallah now I'm going to scrape the sides bismillah voilà légui dañuy def café comme café biñ len won bi café c'est optionnel kumu neex nga def ko mais tiramisu buñ ko waxé rek café bi motax surtout donc man dama jël ndax xalé yi comme luñ ci lek ni damay jël café bi nga xamné dañ ko décaféiné donc amul caféine mom lay jël ku nek rek yow yaay xol su féké amo accès ci café bi nga xamné dañ ko décaféiné man ñaar yépp dama koy utiliser des fois mën na défar ak caféine bo xamné xalé yi duñ ci sonn duñu def dara du len sonal quoi parce que quantité biñ ci def du len nek di len turti turti lo toute la journée donc damay dal di ñew dal di def tout fi si ki bi si mixeur bi bu la nexé nga dal di koy seyel si ndox dal di koy def man damay def touti directement légui ñaan yalla nak bu boko batiré mu dal di sey ma am temps mu sey yépp ci biir ba mokku rumba parce que fim nek ni mokkogul defagul dara amagul lissagul dal té loolu lañu soxla nga xamné du am ben donju donju inshallah voilà gis ngeen fi mu nek ni lima def moy dama def luñuy wax genre bain marie muy double boiler damay jël li ni c'est optionnel aussi dama jël ndox def ni dal di jël ben récipient bo xamanteni bol wala lu mu munti doon mën na nek métal wala glace ni muy verre quoi
Donc ma dal di koy tek ba nga xamni ndox bi du laal verre bi wala bol bi ng koy def legui damay jël nen bi ma dal di koy def fi batiko pour nga xamanteni daf may jox température bu xawa kawé touti lolu lu muy def moy ben daf ñuy défal prévention par exemple tay ji suma défaré tiramisu bi mu am ko xamanteni jigen bu wérul la wala mu amone ko xamanteni dafa am yenn fièvre yi nga xamni du ko permettre muy lek par exemple ay nen ak yenn bagage yi nga xamanteni yenn ingrédients yi nga xamanteni ken du ko togg mom du ci am ben risque dal comme genre risque ay salmonella ak affaire yoy nonou du ko am dal donc lolu c'est pour nous rassurer touti donc liñuy def moy demay def fi touti sucre parce que après dañ koy mélanger di wat inshallah ak suñu kibi fromage bec crème chantilly donc ma dal di jël jaune d'œuf bi gis nga su fekkon dama koy dougal ci four li duma ko def mais dessert bi kenn duko tong donc suba jele ni bismillah ma dal di commencer diko batti legui nak do taxaw dang koy batti mom parce que soko baye rek li am moy da fay dal di changer muju nek brouillé te du lol lañuy wër donc dañ koy continuer diko def ni diko batti ba mu jox ñu ki bu pâle couleur bu pâle bu démé ba paré ba nga xamni tang na bu baax da ngay gis ki bi couleur bi day changer carrément da di nek couleur bu pâle nonou donc jaune clair lay nek nga xamni kon nen yi paré na donc mën nañ ko génné donc ni rek li do ko def ba paré dem sa yoon fi da ngay taxaw diko yëngal la lay wax ni donc ñu continuer ni ba nga xamni yegg nañ ci température bi ñu bëgg après ñu ñëwaat ak yeen en attendant soxna busso mom mi ngi continuer di batti feulé donc ñu wan leen bayi leen ak mom ngeen and ak mom touti ci lu muy batti nonu après ñun ñu ñëwaat ak yeen inshallah voilà gis ngeen couleur bi ma leen doon wax gis ngeen nu mu jauné won sank ak légui nu mel donc paré na gis nga li du jël sax 5 minutes donc paré na dama koy dal di téggi dal di fay sama gaz li de mo ci amone lo xamni lañuy toggé inshallah ci ki bi recette bi ni donc damay continuer ni diko yëngal ni juste pour mu sedd rek nga xamantene bu démé ba yoré touti température ambiante ma arrêté donc lolu peut-être yenen 1 minute la koy yëngal ni rek li nak occasion la pour défar exercice pour suñu loxoy donc mi ngi ni voilà gis ngeen légui fim nek ni liñuy def moy beurre bi ma len waxone sank gis nga mom lay jël rek dadi def ci bir donc li partie bi c'est optionnel c'est pour juste enrichir fromage comme dama ci def fromage à tartiner limay def moy dama ci def beurre bi comme ça mu compenser nga xamni par exemple tay ji bo waxul kenn da nga ci def fromage à tartiner mom du ko xam dal gis nga ni rek lay def voilà gis ngeen legui dañuy jël nen bi nga xamni dañ ko tégon ci gaz bi diko batti mom lañuy jël rek dal di koy def ni ci bir gis nga dal di koy def ci bir fiñu def fromage bi gis nga après nak dal di koy bolé ñom ñepp batti fim nek ni legui bu ko défé buñ démé ba nga xamni yépp mélangé wona bu baax ñu dal di ñew jël suñu aussi crème chantilly dal di ko ci mélangé mom tamit donc nga gis tiramisu bi fimné ni paré na voilà gis ngeen légui limay def moy damay dal di ñew jël touti ci crème chantilly bi dal di koy mélanger ci bir donc suma défé rek après busso da koy jël dal di koy mixer damay fexé ba nga xamni duma ko deflate dal manam air bi ci nek ni duñ ko péral budul lolu ki bi da fay dal di 10 tiramisu bi té dañu bëgg lo xamni da fay oyof ba bëgg dé ba paré sucre bi da ngay nek xam nga contrôle bi moy lolu parce so koy jënd ci biti neexna dé mais man je trouve que c'est trop sucré man selon sama goût motax damay préférer défaral sam bop nga xamni damay nek en contrôle de li ci dem yépp ingrédients yi ci dem donc defna touti moitié bi benen moitié bi dama koy té pour affaire décoration là après inshallah donc ñu dal di mixer ndank légui dañ koy def pour mélanger rek nga xamni air bi du deñ dañuy def ndank stir dama da dok to tang après dama da café pour ça so now I have hot water and I'll put
Madame, benen li bousso don wax nonou donc ndox bu tang mo nek ni pour seyel café bi ki nga xamanteni par exemple le matin dafa defarone café après mu dess mën nga ko djel nga dadi koy def doyna nga dadi xamna dañ ci doli ndox encore nga dadi djel desitu café bi nga utiliser ko donc bu boba du jar sax nga koy tangal li ndox bu tang biñ don fiñ don batiwé nen bi mom mo nek ni donc gis nga damay djelat ndox robinet ni def ko ci pour nga xam parce que dañ ci tremper ki lady fingers yi muy biscuit yi voilà donc lolou lañuy def légui mom su ko nexé buso mën nga ci def vanille touti rek pour safal ko rek la jox ko touti goût donc dañ ci def vanille we're gonna put in vanilla inshallah for some added flavor bismillah voilà gis nga da fay def touti essence vanille si café bi pour jox ko toujours goût parce que dañuy bëgg rek di jouer goût sur goût donc gis nga bu paré daf koy dal di mélanger légui ñu dal di commencer ma dal di koy tégal biscuit yi si ben plat bo xamanteni nga xamni dañuy commencer buñu commencer rek assembler lañuy def fimné ni mom amatul taxaw yef yi jeexna danaka voilà légui fim nek ni liñuy def moy dañuy commencer assembler ku nek fi la neex ngay def ñun tay dañ koy def ci bir ki bi genre saladier bi nga xamanteni mom moy gëna rafet présentation bu la nexé su féké bol nga am wala comme fiñuy béké lasagne mën nga ko fa def aussi nga xamné day am forme bu rectangulaire wala bu carré wala bu ronde ñun tay ji bi lañuy jël nga xamné day gëna présentable dal donc li ñuy def moy dañuy dal di jël suñu gis ngeen mélange ki bi fromage bi voilà ak café bi ak crème chantilly bi mom lañuy jël dal di jital touti ci souf pour nga xamanteni su biscuit yi ñëwé ñom dinañu am fuñuy tok en attendant parce que après yenn yi dañ koy jël taxawal ko ni ci L bi donc dañuy def gis nga buñ défé couche ni voilà je pense que di doyna hein bosso lo xalat c'est bien légui dañuy dal di jël nak légui gis nga lady fingers yi donc buso buma la wané rek après yow nga continuer yow xam nga ko sax de toutes les façons da nga koy def jallalé ko ci café bi mais dang koy def le plus rapidement possible après ñu dal di jël tek ko gis nga buma défaté ni gawant parce que soko ci bayyi rek da fay dal di dam day sey ci bir ki bi ci bir yef yi donc ñu fexé rek ba nga xamni rebord yep day nek fi bu déssé bu féké ni par exemple amna yu xam nga fi dafa gatt dañuy dam lady finger bi après continuer ko ni donc bu so yow continuer so lalé couche bu ñëkk bi nga wax ma comme ça ma ñëw def ci kaw ni nuñ koy téggé inshallah fexel ba buñu def liquide bi nak OK voilà checko et pousse ko all the way très bien OK légui ñu jël gis nga bi bu ndaw la I can kind of stuff it here ma jël also bu ndaw ma def ko fi ñu daldi dam touti rek gis nga suma ko dugalé ni rek bu noyé touti ñu daldi koy jël def ko ci côté bi ni dama koy diviser en deux pour def ci L bi ci robot yi ni voilà li bu ñëk bi rek la parce que ni may ñëw téggé yef yi motax voilà légui buso mën nga jël touti ci crème bi nga def wa da ngay def ci digg bi ba paré non parce que dama ci ñëw tek whipped cream bi gis nga da di jël sa crème chantilly bi ni dafa optionnel aussi nga da di koy tek mu nekk ñaari couche yu bokul voilà gis ngeen li ñuy jël moy cacao bi nga xamanteni man bima yoré ni amul sucre bu féké ni kenen dafa yoré bu am sucre mën nako utiliser mais man bu amul sucre lay jël légui ma dal di koy saupoudrer ni ci kaw donc lolu yépp toujours da fay rek wañi safaayu sucre bi nga xamanteni mom lañu amé fi gis nga dama koy jël rek saupoudrer ko libéralement ci kaw fi gis nga donc mu xam nga xamanteni yow boy lek da ngay am goût sur goût dal ngay am fim nek ni
pour niñ koy nara décorer insha Allah légui damay dal di jël suñu lady fingers yi manam ma dal subhanallah ma dal koy jël tek ko ni gis nga suma ko tégué ni donc mom moy wërele ki bi yep donc ñu fexé rek ba nga xamné même auteur lañuy nekk donc busso yow da ngay jël li wërele ko donc fexé ba ñu collé ni tu vois ñu continuer donc dama lay bay nga yeggalé lolu ci benen sens bi man ma dimbali la ci benn sens bi comme ça ñu gëna fa gaaw voilà gis ngeen légui dañuy ñëw nak légui même processus biñ défon sank lañuy continuer nak légui ba affaire bi fess dañuy dal di jël gis nga ki bi biscuit yi dal di duggal ci bir comme ni ñi défon rek début ba non lañuy def xawma ndax sama caméra woman bi dina ko mëna ñëw jël fi comme ça ngeen di gis ci bir nu muy mel mais inshallah dinañ leen ko wan bu so day continuer def lolu fim ne ni buñu paré la lat ci donc par ki la da par ay couche dal lañuy def voilà gis ngeen légui tiramisu bi paré na dañuy dal di ñew rek décorer ko def touche finale bi bu la nexé nga bayiko ni duggal ko ci frigidaire bi mais xam ngeen ma duma ko bayi jamais ni donc il faut ñu défar ko touche finale dal di def décoration ku nekk lu la neex bismillah kon nak mbokk julit yi mbokk talibé yi ak képp ki nga xamné rek yow yaay Safo Bernde sen émission mi ngi won ni gis ngeen tay ñu indi loon len tiramisu nak jox len bu original bi donc fi mu nekk ni ñu ko bolé ku nekk lu la neex bu la neexé nga bolé ci ay fruit wala lu la munti neex ñun nak ñu ngi def fi touti ki fraise grapes manam donc ku légui ku mu neex rek yow yaay xol lu la neex nga and ak mom tay nak soxna busso xana ma wax la rek yow nga tagoto comme mom nangul won genn ci émission bi bo ba légui suma waxé rek mune tank déforo tiramisu té nak alhamdoulillah ba nga xamni def nañ tiramisu donc busso your last word assalamu alaykum thank you for having me I had fun I'd like to give a shout out to Mariama and Nene Sal they both made this very interesting thank you for having me thank you for the tiramisu you're most welcome dear thank you assalamu alaykum ba kon nak kon yene ko gis non mom mi ngi nekkon di def dédicacé ay cousinam donc ñu nekkon ñom Mariama Sall ak Nene ñom ñofi nekkon doon ñu gungé tay donc tay ji tiramisu bi nak mang koy jox wa kër chez Bilo yépp mais grande dame yeen la ko jox donc xam ngeen seen bokku ñu ngi len koy jox di len jox dig dajé ba benen yoon di len wax bu len faté di partager vidéo yi di len wax bu len faté aussi di abonné wu si chaîne bi ak aussi di ñu ngi gis sen contribution donc di remercier ki nekkon ci caméra bi tay nekkon soxna Fatou ñukoy remercier bu baax motax ngeen am image yu yanji yi ma sha Allah di len jox dig dajé ba benen ñan di len wax assalamu alaykum wa rahmatullah